أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaan Serigne Amdi Fall xalifa moom Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko te wéral ko mu mel ni ñu ngi dellusiwaat fii ak yéen ci bisu màggal gi nga xam ne moom lañu wax muy màggal gu mag gi ndax muy màggal gi nga xam ne moo jiitu màggalu 18 safar di ñaan suñu borom lépp luñ ci sàkku rek suñu borom defal na ko ba defal na ci itam lu koy sunu jort di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mokhtar di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu borom yàggal ko fi ti wëral ko ba bis bi mu yàgg koo taxawee mu mel ne kon li ñu fi tax a daje mu ñu ba fas yéene waxtaane ci lenn ci lu jëm ci màggal gi nga xam ne moom lañu waajal te muy màggal 18 safar mu mel ni màggal la boo xam ne li ci laxasu ci ay mbóot yéem na lool mu mel ni li ci nekk sax nit ñi lu tuute rek lañ ci xam ndax màggal la goo xam ni saa wu dikkee rek li sunu borom mayoon sëriñ bi day mel da koy fulaat ba mu gën a bare mu mel ne màggal googu it murid ñi itam mën nañoo wax ne ci la ñuy rawante wala jullit yi sax ci la ñuy rawante ndax danoo wax ne màggal la goo xam ne ku la ci mën ci liggéey ba wala ci njàng ma ku la ci mën fii ba keroog màggal gi dellusiwaat mënoo faxe barawaat ku ci jaamu yàlla guñ ci def kon mel na ni bisub rawukaay la ci lépp képp koo xam ne bëgg nga yokk ci sun borom màggal gi saas la ci waaye képp koo xam ne itam bëgg nga yokk ci àdduna màggal gi gaaw na ci lool mu mel ne màggal googu it na nga ko fas yéene waajee di leen ci soñ yéen ñëpp waa ànd a takku liggéeyal Cheikh Issa ci ngeen ñëwee ci pas-pas gu mat sëkk xam ne itam yéene ji mat sëkk itam ngeen koy indaale ndax yéene ji mat sëkk muy ba ngay jógee sa kër la nga yéene def muy fas yéene dem wuy ji ndigalin ngir fas yéene liggéeyal sëriñ bu fekkente ni liggéeyal sëriñ bi moo la tax a jóg yu bari mën nga cee bañ a dugg ndax ñu bari dañuy réeree yëfi sëriñ bi ndax léeg-léeg dinañ dem sax bay caaxaane sëriñ bi te duñ ko yëg loolu it yàlla nañ ci yàlla musal mu mel ne ku ci ne rek bisu màggal waru ci am jot benn nga nekk ci waañ ba wala benn nga yor say téere wala nga yor sa kurus di tudd yàlla leneen lu ci waay defaat rek mën na am mu doon loo xam ne da koy tardé rek ndax màggal gi waxuma la sa liggéey gën cay liggéey jaamu yàlla nga cay def waaye toog di xéwalu rek jaamu yàlla na ci màggal googu ba tax na loolu nag nit ku ne war na ko bàyyi xel waaye kenn wut a jógee këram ñëw ba ci bërëb bu sell bii def loo xam ne am maana buy ñibbiwaale bàkkaar la yóbbaale te képp ku fi ñëw war naa fay ba bala mu ñibbi set wecc ci ay bàkkaar kon loolu mooy li nga xam ne moo tax sëriñ bi woo ñu ci dëkkam bu sell bii ngir fa bëgg ñoo laabal kon fa nga war a laabee nag war ngaa moytu tilimee fa sëriñ bi it ku koy liggéeyal ak ku ko liggéeyatul ak ku ko liggéeyul mënuñoo bokk ki nga xam ne dafa ñëw Touba ngir fas yéene liggéeyali sëriñ dina wuuteeg lool ki nga xam ne dafa ñëw Touba ngir fas yéene taxawalu ci mu mel ne ñu bari ci nit ñi
liggéey ba sa duñ taxaw ci liggéey ba waaye buñ ñëwee sañci ak di dem jumaa ja di taxawaloo ak di photo di def yu ñàkk fayda daal moo leen fi indi te loolu yëpp luy tardé nit ki la ndax mboolem loo xam ne sëriñ bi bañ na ko ci dëkkam mboolem ko ku fiy def ko ne yaa ngi lor sa bopp benn nga lor sa bopp suñ borom ndax suñ borom bu la natee dimbali boo defee lu mu teree dala koy wan ci saasi waaye kuñ natt dimbali nag mën ngay def lu ne weng def façon bàkkaar bu la neex te suñ borom bàyyi la noonu loolu nag ak njeyal te suñ borom ku mu jey ku ne muy nat nar a ëllëg yu mar xiyaam moo tax jullit def lu bon sa jigu ko ndax bu koy def da koy gis kon kuy def luñ teree lu ne te gisoo ko rek tiital ci sa bopp liggéey bi nag sëriñ bi dafa waxal boppam wax suñ borom ne inna alladina saara'u li xidma fa lahumu diyaa'un wastal janna ñi nga xam ne saa wu ma wootee ngir jëm ci liggéey bi ñoom dañuy njëkkante ci liggéey boobee ñooñee bu ëllëgee yow man xiyaam nag ma leen wutal ay kër ci diggi àjjana kon ñi dëkkee ci diggi àjjana mën nañoo jàpp ne muy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk fi leen Serigne Touba tegloo seen tànk bu ñu wootee ci Serigne bi kenn du leen ci mën kenn du leen ci njëkk waaye itam ñoo fay mujj kon ñooñu muy ñi nga xam ne ñoom la Serigne bi soxla te Serigne bi itam loolu la soxla ndax muridan saadiqan nabilan la soxla bëggul murid buy def kon murid bu niti ànd ak conscience am boobu la Serigne bi soxla Serigne bi wax suñu borom itam murid bu koy liggéeyal itam bul tiit ci sa bopp ndax wax dil xawaaiji lazina daamoo fi xidmatin wa qabluhul maaraam képp kuy liggéeyal Serigne bi say yittee bopp bu mu la jaaxal ndax xamal ne suñu borom dala koy fajal ndax Serigne bi muy koo xam ne dañoo wax ni suñu borom da koy may ba noppi door ko ne ñaan kon ñaan gi loo xam ne la muy sàmmanteeg teggeen yi la ndax dafa bokk ci teggeen yi muy ñaan suñu borom te suñu borom itam muy koo xam ne dafa bëgg ku koy ñaan moo tax mu ne ne ñaan leen ma may leen ngeen sant ma doon kon foofu la Serigne bi nekk waaye lépp lu muy ñaan doone dañuy jàpp ne moom lu am la ba pare la Serigne Moudou Moustapha waxoon ne ni Serigne bi kat li nga xam ne li ma waan ma gis ko li ma waan te gisaguma ko sax loolu laa gën a gëm kon mel na ne ñun ñëpp murid yëpp foofu lañ war a taxawee muy ne Serigne bi lépp loo xam ne gis nañ ko rek nañ jàpp ne liñ gisagu sax moo ëpp liñ gis ndax lii fi nekk lii suñu borom fayu ko sax da ko jàmm sax rek kon ëllëg yi man xëy am lay dàkki kon képp ku ne rek na nga li Serigne bi wax ni suñu borom fajal aaju ki nga xam ne damay sax di ma liggéeyal sa kon képp kuy liggéeyal Serigne Touba rek bul tiit ndax loolu lañ wax ni mosuñoo dégg ci àdduna ku wax ne dama doon liggéeyal Serigne bi ba samay mbokk raw kon képp kuy liggéeyal Serigne bi rek ca kaw ca kanam rek ngay doon kon loolu nag nit waru koo xam ba noppi di caaxaanee bés boobee liggéeyal Serigne bi nag dañ koy def ci ay anam yu bare xam nga ñu bare buñ nee liggéeyal Serigne bi mën nañ ko teg ci jàng xasida wala ci yeneen ak yeneen waaye liggéeyal Serigne bi dafa yaatu lépp lu di jaamu yàlla rek liggéeyal Serigne bi Serigne Abdou Latif Diène dafa wax ne liggéeyal Serigne bi xanaa xamoo ne nit ku yelawaan sax nga jox ko ku la ñaan sax nga jox ko loolu liggéeyal Serigne bi la liggéeyal Serigne bi kenn du ko takk ci tool ya wala ci ci xasida yi rek waaye liggéeyal Serigne bi mboolem luy jaamu yàlla lu ne liggéeyal Serigne bi la kon ku ci ne rek nga fas yéene coo góorgóorlu sa kéem te lay kattan Serigne bi nag bés ba woote na ci ay berndeel ndax lim ci njëkk a santaane muy ay berndeel waaye lim ci njëkk a santaane kon muy ay berndeel waaye teewul ni xasaayid yi ak alxuraan ji itam lu ci waay mën lu ne na ko def ndax Serigne bi ku ko xam ko ne xam nga ne jàng alxuraan moom muy mbiram ndax alxuraan la defoon muy léppam tama sattu bi kitaabillahi matin kon ci téere suñu borom bi la jàpp téere suñu borom boobu nga xam ne nag moom la jàpp boobu it lam ñuy diggal muy lu ñuy dimbali ci àdduna ak ci àllaaxira téere boobu it daf di loi boo xam ne suñu borom dañu koo jox ngir ñu mën cee amee ak jaamu yàlla waaye téere la boo xam ne dañuy ñëw pour teg ñu ci yoon googu mu ñuy teg nag bari na loo xam ne téere bi santaane ko waaye jooyoo nañ ak loolu te loolu buñ ci jooyoo rek mën nañoo dugg ci ay kàmb te Serigne bi kat ci alxuraan la teg tànkam kon ñun ñëpp nañ ci fas yéene góorgóorlu ba bis ba daal li ci Serigne bi woote muy ak jaamu yàlla ak liggéey képp ku ne boo ñëwee nekkal ci loolee lépp loo xam ne mën na laa mayu ak yor rek faaxil ba nekk ci loolee waaye lépp loo xam ne lu ñu wax ma la sax def nañuy tere waaye lu ñu sib sa képp ku ne war nga ko moytoo def biir Touba
ndax dana wax ne mag ñi bari na ñoo xam ne mosuñoo dëkk ci biir dëkk bi wala sax buñ daan ñëw ci biir dëkk bi duñ fi fanaan ngir cër gi nga xam ne moom la ñu jox dëkk bi. cër googu moo waral ne boo xoolee ñu mag ñu bari bi ñuy dikka Touba dafa fekk ne bi si Mouhamadou Serigne Fallou Mbacké bi mu toogee xalifa ci la mag ñu bari door a ñëwaat ci dëkk bi waaye ñu bari daawuñu te buñ daan ñëw ci dëkk bi de za màggal moo leen fi daan indi ba léegi nii sax am na ñu koy def ngir war mu dëkk bi ngir bañ ñu nekk fi ba di fi mën a def dara lu wut ak bëgg sëriñ bi kon mag ñi ñoo xamoon sëriñ bi demoon ba ci mag ñi am ñoo xam ne sa biir dëkk bi buñ xësee jub Touba rek dañuy sumbi seen dàll nga xam ne ba ni ñuy duggee Touba ba ni ñuy génne Touba duñ sumbi seen dàll ak fuñ mën a nekk kon loolaa tax mag ñi raw ci sëriñ bi bëgg googu nag nga xam ne moom lañ bëggoon sëriñ bi war ma jañ ko joxoon waaye war ma jooju lañ joxoon mboolem njaboot gi boobu lañ joxoon dëkk bi itam te war ma jooju ku koy jox dëkk bi ni nga ko joxee sëriñ bi noonu nga ko war a joxee dëkk bi te ku ko def ko ne da ngay gis sax njëriñ bu baax waaye bokk na ci li lor nit ki mooy bu fekkente ne te damay wax ne ñu bari ci nit ñi jamono ji ak taalibe da leen a réer ndax ak taalibe lu jafe la waaye donte nit ñi yombal nañ ko nekk waaye yombal googu it muy jëy seen bopp rek la ndax taalibe yombul ndax la seen mbay jaxte waxoon ni murit dëgg yombut la may nga wax ne ab murit laa tikkat doo murit gisal waaye ngi dog ci murit ba foofu dundam gi jeex mu réere ak murit kon loolu yombut kon li fi nekk nag muy yombal ci sa gémmiñ ni man murit laa wala nangam laa de xataraay ko côté bi ne te yow kat buñ la nattee ci sëriñ bi yow doo ci am dara sëg murit gi yëpp ci làmmuñ la yem kon loolu du ak murit dëgg muy ki nga xam ne dafay teg tànkam ci saraatal mustaqim fas yéene it lépp loo xam ne yonent bi indi na ko mu fas yéene ko jëmee kémta lay kàttanam ndax murit kat muy ki nga xam ne lu dul ngërëm suñu borom wuti ko te murit itam muy ki nga xam ne moomu dara moomu ko suñu borom rek muy ki nga xam ne moo ko moom amul leneen loo xam ne mën na koo soxla lu dul suñu borom kon loolu muy li nga xam ne moom la murit bi war a nekk su ko defee itam ngeen gën a góorgóorlu bu baax te gën a xam ne bés boobu bés la boo xam ne da ngeen cee war a wane seen i passif bu baax ci ñi nga xam ne ñoo war a dem ci waañ bu bés ba bu ñëwee nañ sol li ñu war a sol te fas yéene nekk ci waañ ba ci seen kimtalay kattan ba képp ku teew ci biir kër gi rek ñu fexe ba jox ko ay bendel bay bendel ña nekk ci biti waaye képp koo xam ne itam jagleen nañ la itam ci wàllu alxuraan jeeg xasaayid yi nga fexe fas yéene cee góorgóorlu itam fas yéene cee def sa kimtalay kattan ndax loolu ngay def moo lay jëriñ tey moo lay jëriñ ëllëg kon loolu nag nit ku ne na nga fas yéene faxe jëm cee góorgóorlu sa kimtar kan te xam ne it Cheikh Issa mi nga xam ne itam moom ngeen fas yéene liggéeyal bëgg ko jaaree ci kër Serigne Mbacké Diène ngir bëgg a amee ngërëmu Serigne bi foofee na ngeen xam ne loolee sin Mbacké kat xam ngeen ni Serigne bi ko yar Serigne bi def ci moom lu bare nga xam ni bare na loo xam ni Serigne bi def na ko ci moom loo xam ni nit ñi ñu ngi koy wax waaye lu tuuti rek lañ ci xam ndax Serigne bi ku mu mos a yar ku ne def na ci yow loo xam ne nit ñëpp mën nga leen a xettali ci loolee. kon loolu nag nit ku ne nañ ci gën a góorgóorlu te gën a xam ne nit ki ak lu waay baax lu waay am yàlla te defaloo ko lu jar mu may la ci yàlla ji doo ko ci am ndax xam ngeen ne sëriñ bi bu doon nit mën naa am ci nitu yàlla ci loo xam ne ci coobareem rek la kon sëriñ Modou Moustapha du liggéeyal sëriñ bi waaye sëriñ Fallou du ko liggéeyal waaye ak ñeneen duñ ko liggéeyal waaye ñooñu ñëpp sëriñ bi mos na leen a woo ci yéen ñu leen du ma bàyyi kenn ci yéen du man di jaay kenn ci yéen li fi nekk lépp day jaay loolaa waraloon seen Moussa ak Serigne Fallou ñoom ñu jaay seen i jureel ñoom Serigne Massamba jaay seen Maguette Serigne Mor Roqe bu su itam niki noonu mi nga xam ne Serigne bi ndijaay la ci moom itam mu jaay la mu am ñoom ñëpp ñu fas yéene laxasu nekk ci ginnaawu Serigne bi. Serigne bi kenn du ne Serigne bi itam ci ñëpp rek ñoo ko moom te itam. ku ci jombale boppam ko ne day perte ndax bu doon am na kuy jombal liggéeyal sëriñ bi kon danañu wax ne Mamour Diarra mi nga xam ne muy magam kon du ko liggéeyal waaye Mamour Diarra mi nga xam ne muy magam nga xam ne di góor yàlla gu ñu xam góor yàlla gu mat sëkk nga xam ne daan naafile téeméeri rakka teewutoon itam moom daa wëlbati ko ñëw ci ronu sëriñ bi di ko liggéeyal kon sëriñ bi muy loo xam ne lu kenn xamut la ginnaaw nag muy lu kenn xamut suñu borom mi ko bind rek moo ko xam ndax dana wax ne ñettaa ko xam suñu borom mi ko bind ak yonent bi ak murid bu ñu yor ci biir bàmmeel te ñooñu it kenn du ñu nettali sëriñ bi kon nañ gën a góorgóorlu bu baax gën a jàppanduwaat bu baax te xam ne kat xafistuma siina ani dafatini fala takun an xidmati bi fatiri
nee na damaa làkk li nekk ci ginnaaw téere kon koo xam ni li nekk ci ginnaaw téere sax da koo làkk kon kooku nee na bul tayal mukk di ma liggéeyal kon su ko defee mbokk yi mu mel ne foofu la ñuy yemale kàddu yi di ñaan suñu borom mu defal na tawfiq ak taysiir ba lépp loo xam ni sëriñ bi naan na ko ci bés bi yàlla bu ñu ci dara raw ci barki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul assalaamu aleykum wa rahmatullah